mais fils li ngay nekk fii di jaay kenn xamul nii quoi gis nga fii gem bi man maa koy yore bëri na MC yoo xam te ni man maa leen jox lu ñuy teg yëpp ay ngaaka blende yi ngay dégg ay ñoom diib sound yooyu noonu maa ko bind yow ni nga def nii li laa bëgg quoi léegi xam nga nuy defew da nga war a ñëw nga toog si boppu courant bi gis nga fii nii gem bi yow am nga ci wàllu bu bari xam nga te yow gis naa da nga am feeling am nga caaj xam nga yow boo ñëwee téye ci affaire yi nii day dox et puis yow lan nga bëgg sax si art bi quoi si hip hop bi projet yi bëri na macha allah. waaw mais lenn rek laay ragal. papa dafa bëri wax dafa mel ni alwaxa te man xam nga ni deeruma lool. instant bi nii paa bi li mu fi nekk bëriwul moom day génn rek te benn instant moom damay bàyyi xel instant bi nii kër gi dama fay am baat paa bi xaw ma lan la mais daf may bàyyi xel de dafa mel ni ku ma ñemewul quoi daf ma ragal xam nga temps yi hip hop bi boo si nekkee nii da ngay doon beneen nit léegi xam nga nuy def xam nga man damay am benn sound bu may wàññi léegi yow li ñu naan refrain bi yow laa bëgg nga teel ma ko. way bi kay fi mu toll nii game bi xam nga ne fi mu toll nii dafa raafal. waaw. gars yi ay mbëggee rek la ñu kii dama bëgg a indiwaat classe. ba pare sista yëpp dañoo daw. te may dëggal sama bopp man la sista yaa. yàgg na man lii rek laay wóor lii yëpp lépp lay am lépp saaga yeeg lépp kon ah dañ koy dekkilaat léegi xar ma wàll. ma xool bit bi. voilà yaa ngi dégg. da nga am feeling nag xam nga affaire boo si nekkee da nga am caaj voilà xara exemple fii yow laa bëgg nga wayal ma ko exemple Sambori mbori ba jël leen seen tapé pan la guerre commencé pum pum paya comment s'appelle les talents six et night ñaari seexi Sambori mbori ba jël leen seen tapé pan la guerre a commencé pum pum paya comment s'appelle les jeunes talents six et night ñaari seex yi kalamu moo nekkat président yee kay man ko yee kay bu la neexee nga yee de war ngaa mën a yee de yee Karara bàyyi ñii nga may indil man bëgguma ñii maa ko fi indi parce que gis nga li ma bëgg a def dajale MC yi nekk si koñ bi yëpp xam nga teg leen loxo ñu dem parce que gis nga nu ma mel si koñ bi ak gars yi niñ ma xamee nii kon ñoom dama leen a bëgg a jàppale you know ngay jàppale waate yow waaw yaa ngay dimbali defaral sama kër gi defaral kër gi amoo tus yoroo dërëm waaye père game bi day fay. gem ban tool nii ñu ngi ko téye suñu loxo ak kalaamu la. yee nee na ma yee père yow góor wala jigéen papa papa lan moo fi indi ay wax jigéen ak góor man jigéen laa quand même dofoo kataraago kon gis nga ma. jigéen nga nii ma ne ko jigéen nga nii parce que da nga nuru boo ma xoolee xam ne man jigéen laa quand même. arrêtez waay s'il te plaît. xam la am nga xam fii ici c'est moi et alors. jigéen fii dugg ak góor dama la xool rek yërëm la xam nga lu tax amoo vie elle n'a pas vie xale bu jigéen da ngay am vie xam ne jigéen nga sële tay baas wala sër duggi toogal sa ndey daa la wax. parce que borom Tuubaa kii da lay biiral kii da lay biiral. kii yow xam nga ni ma mel gis nga booy toog sama ginnaaw booy mool yooyu noonu soxla ma ci kenn du ma teg kenn loxo kon yow xam nga ne yow du ma la def yooyu man maa war a nawloo nu ma mel si koñ bi fii nii ma indi fi samay gars yi di représenter nga war ñoo bàyyi ñu yëngal nga ma yàqal samay business lii du dëgg du yoon quoi. xoolal nag yow xoolal li ngay riim maa la dàq riim man ba may riimoo man dëgg ma expliqué la rek. lii laa doon bañ ndax xam naa sa papa alwaxaala. yes. comprendre nga moo tax bi nga ma waxee ñëwal sama gaale ma ne la non ñëwal sama gaale man sama gaale tarka la da ngay xaabaabal def la la sabte kenn du la moo tax sa gaale bon waaye genre paa yi nga xamante ne dañuy kebetu man mënumaa wax ak ñoom lenn gis nga nag amoo ndey amoo baay amoo dara amoo kilifa boo amoon kilifa déglu yow xoolal boo waxaatee soo waxaatee ma ne continuer ba yow xam nga ma yow waaye xoolal nuuru ngaan lu fi dugg ah Clara daa mel na nga engagé xanaa kii ngeen rek baal ma gunge yaa xool yow way sama nday yooy yow ñooñu nga yow mii ñooñu nga de la xëy la man ma xam lépp man mii maa ngi freestyle teg xam nga ni dama aay dëkkee dira bro bits xam nga ni dama aay doon bandi criminel teg si doon saay yenn booy ni nga man maay seen baay man ni nga maay seen baay man ni nga maay seen baay yéen gaarawaale rek shit man ni nga shit man ni nga yaa bàyyi kan Clara yaa bàyyi kan père damay wax sama wax Clara dëgg la ma expliqué la war naa ko ci sama kañ ak baay bi billahi yow su ma la ñaanalee yàlla
danga besoon di fuuri ba tey cuubuloo boo ko maa ngi tàkk di fay mel ni abu cuubaloo. Abu cuubaloo. ok. kii dafa ma dara kii dafa ma dara dafa leen ma dara de kii la yow yaa ma sàkk yaa mu lan laa jot ak yow quel problème et toi et moi lan la qu'est-ce que ça passe waxal nga ne yaa ma sàkk yow man sa jaam la maa ngi julli waxtu juróom génn asaka génn munum ko lépp loo laaj maa ngi koy def lan laa def nga may ma ay doom kenn ki rappeur la ñaa ngi ne nag ay fecckat lañ qu'est-ce que ça passe su la neexoon ni léegi nga may ma ay milliards waxal ma jël samay doom cadré waaye doo ko def nga toog di seetaan nii di ma seetaan nii waaw lan nga bëgg gis ma si benn problème wala ko gis ma si benn problème te bu ñu waxee ñu ne yàlla ñëpp la ségrégation. benn tent bi dara jàpp looy wax nii. te yaa ngi mel ni xoolal ku jóge sama dëkk ñaaf. yaa ngi mel ni kaaw maan mais kay dama la gis nga takk péri ko doon laakatu. nu may def ba du ma takk périt peer ni ci biir kër gi mel ni cooy. mais paa bi sonal na leen. torop ñëpp la sonal amee nit ñi àq. dinañ ko posé na mu dee benn yoon. posane xam naa ne man maa ci jiit ndax maa koy njëkk a posane. mais yaa ngi mool lii nag. may wax nii mais yow bi yoon da ngaa yàgg Sénégal lan moo tax demee ko. bàyyi ma topp ci kanam tuuti rek noppalu fii xam nga fee dafa metti ah bàyyi ma noppalu fii ba ci kanam. loolu fekk nga gis. Covid bi xaw a jeexaale. man sa ko engagé tey ci la fuuta yi nga ne kon dara yi nga engagé tey gisuma si benn problème wóoy fi sama kër la ñu waay toog ay soxna waay kanaa la gàlla wëddi ati nee na ma nu Mariama Baba Diallo yow kii moo la wax pël la yow sama copain bi jóge ba États-Unis ñëw fi nga koy làkk pël. xam nga soxna lan la day jaaxaan sax da ngay lóor kii mooy jaay kooku fii ci marché bi wóor na la. kii xam nga ma xam fekkoon kooku bii kooku yëppi dërëm waxal ak kii. kii xam na ma xam nga lan ki ñu xamante xam naa la kay bu baax yow sax samedi mu romb la buntu tërëp ngi ut caga. loolu gënaar sam nañ ko kii yooyu nañ ko ñu su ko xam man cagalaa tropique maa ko ñaay ci buntu balaay toog à vendre waaye nag du ma lambale de lu ma jaay mu jar man na da ngaa jënd si yow jaay ko koy jënd si kii lu muy jënd si. bee wuy ma loo jaay jaabare wuy ma ah maa ngi dugg après nga fekk ma house. doo toog. house après nga fekk ma. house xool ko way sama ndey de yoo xool ko bu mel ni minti couleur fu ne mu laa fa couleur pour la fuuta nga ndereng ana laa toog jam tan ngay wuyoo Mariama Diallo mooy sa yaay bu doy booba Diallo mooy sa baay lépp laa xam je connais moi je connais plus mais yow lan mooy sa problème. sama problème mooy profité yi nga jël di leen jaay ba ko yow plafonné nga nag. balaa ngay jékki dinaa la wax sa bopp. kii kan la xàmmee woo ma wala dafa am keneen ku fi toog. da ngaa jël ci ba am doole man ko da ngaa jël ci ba am doole waaye man tey mënu maa def lu ma sax yow lu ma jël. looy jël looy jaay loo ma gis ma koy jaay. yow soxna yow man li ma la wax ayut profité bi daa génn si yow loo ma toppee Mboro. yow mënoo maa may jàmm. da maa séddu tey séddu ma lu ma lay sédd. xaalis li nga encaissé yow da ngaa foog ni nga mel noonu laa mel. nan laa mel ndaw juróom-ñaari réew yow fépp nga dëxëy ñëw toog. nga nekk gone fukki réew ak ñaar toog ci kër gi di jaayee 2000 yokkal prix bi wóor na la ñeenti téeméer ngay jaay wóor na ñu jàpp la yàlla la ba nga jeex tàkk yow wóor na la damay jaay. gënal la profité bi jox gënal la profité bi jox yow doo ko gis yow même bu ma joxoon milliard doo ko gis. prix ngay wut fayee ko wóole ku la yàlla ba sonn dem moom nga bëgg doo fayee ko bàyyi li nga mel de ko du lekk du naan kenn du ko pax paraxee bin nawloo ma la man ñàkk nga fayda torop. maa tey de ko kanamam. man keer ma la yow mel ni muus muy soog a judd. naa mel ni sax kaña na jeex. mbay du li ma mën naan kii yow profité yi ngay jaay profité ñàkk nga fayda torop. xam naa ni